pour bëggal leen bu ñu gisoon suñu adversaire mu ci dara dañ koy ñaanal yàlla def na ko jàmm tey waaw ci barke Seydina Mohamed di ñaan yàlla nga xam ne moom lañ jógee képp ku ñaan lépp ñaan rek yàlla ko yàlla nangu képp ku fa jëlee gaañu wala yàlla la yàlla gën a jàmm ci barke Seydina Mohamed di leen baalu ak yéen ñëpp ñi ma àndal nag maa ngi leen di sant di leen jërëm di sant ma ca président sama rakk ji sama féetewoo di sant waaye Grégoire ñëpp bàyyi ma kenn di sant képp koo xamante ne biir géejawaay bàyyi ma fenn suñu cité rek dina jur géejawaay gi yëpp maa ngi leen ñaan yàlla na yàlla defal jàmm cité bi ma dëkk Modou Mbaye buy bi bëri na doo xam ku feebar ak ku feebaru maa ngi leen di baalu àq baax a baax a baax ci coono bi nga xam ne maa ngi leen di koy teg nga àq dafa sew xaw ma dafa am bruit bu may def ndax am na ñu mu neex ak ñu mu neexul moo tax maa ngi leen di baalu àq baax a baax a baax di ñaan yàlla yàlla na yàlla def jàmm sama gars yi fan si yeeg ñëpp fan su mbër yi nga xam ñoom ñoo ñëw yàlla na yàlla defal jàmm yéen ñëpp ci barke Seydina Mohamed dégg naa de jërëjëf merci beaucoup. mais nag da ngaa gis taxaw foo bëgg a dem. nooy def ngay tax ñu tuuti rek balaa ngaa dem parce que yow àdduna gën dañ laa dégg yaa ngi ànd rek si la nga war a bëri ak Siteu choix bi pourquoi le choix de Siteu. waaw Modou Mbaye xam nga yar dafa baax ci doomu aadama. waaw lu mu la mayoon wax rek. yar waaw xale bi moo ko war ba mu jeex tàkk. waaw sa façon de communication. foofu rek laay yem parce que nit tamit doole da nga bëgg a daje teg sama. waaw doo ko jël doo ko jox cër. waaw parce que ñun dañoo tardé wu. yaa ngi dégg ba yegg fi ñu war a yegg. waaw ñi ñu war a bëree ñu nekk ci kaw dañ leen jox cër. te cër war nañoo gis mu jox ñu ko. moo tax ñu ne xaaral ñu may ko sens. mais du leneen nag. du leneen loolu gis na waaw. mais nag da ngeen bëri ak Siteu loolu combat la bu am solo ci Siteu wala combat la boo xamante dafa yóbbu la ngeen fi sori. non amul fu ma yóbbu nag sincèrement parlé. donc pourquoi de choisir. donc yàgg parce que parce que xam nga lu ma wan. ok xam nga doomu aadama xam nga looy wan nit ki rek. day am lu may la chance. loolu ma wan nag moo tax ma am chance moo tax ma may ko chance. waaw ma koy dégg mu ne amul lenn loo xamante ne ñoo ko calculé ci yow amul lenn loo xamante ne bu ko jaxee ci yow li mu am moom la gëm te moom la wër loolu la liggéey te ci loolu lay amee ndam sa kaw. waaw waaw day yegg ci loolu. mais yow loo ciy pour Sénégal di nga lay seetaan. ndax moom ci boppam li mu indi moom loolu la may la. te nee na teg ko sa kaw daan la dem. bu ko tegee dina doon tàng ci moom de. léegi waaw waaw toog ma toog fii nii rek depuis 5 heures ba léegi. waaw. foofu naa loolu daal rek. du léegi laa la wax. keroog parce que moom kay maa ngi waxoon ci bopp. ah dina ñëw ñu ngi jëf ñu dem suñu yoon. xam naa mu solo. am koy nuyu suñu bopp bu baax bu baax bu baax. dana yàlla dafa jàmm teer. mais yow yow dafa fan mais nekk na baax bu baax la. lan da ngeen jël Sénégal ñoo ma yónni ñu ne sa diggante ak Siteu bu arbitre sifflé ndax da ngay dox dem. xam nga damay dox dem. waaw mais sama adversaire bu fi nekk du ma xam ne mais Sénégal ñoo ne ma laaj la tontu waa Sénégal. waa Sénégal. waaw léegi damay tontu waa Sénégal. waaw fu mu teg tànkam ma teg ko. fu mu teg tànkam ma fekk ko. bu ko tegee def nii. dégg nga fu mu teg ma fekk ko.